Touba Mboul seen YouTube bi leen di amal njëriñ ci seen mbiri diine képp koo xam ne dañu nga ak moom mu ngi lay ñaan nga abonné bul ko rom mukk te abonné woo ci. wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nganuk Serigne Mountakha Bassirou bi nga xam ne baaxoo na ko amal ak waa Touba Mboul di ngan goo xam ne Serigne Mountakha njëkk muy toog xalifa ba ni mu toogee xalifa lépp ngan gi mosu koo jël la dëkk bii nag di dëkk boo xam ne Serigne Bassirou moo ko sancoon Serigne Bassirou di wayjuru Serigne Mountakha ibnu Cheikhul Khadim Serigne Bassirou ba mu ko sancee indi woon fa ku ñuy wax Serigne Habibou Mbacké mu fay jàngale Serigne Habibou falawee yi di fay jàngale ba ne ko fa Serigne Soxe bu jëlee indi ko Touba dëkk booba nag Serigne Mountakha mi ngi fa ñëw tey jii ci alxames ji le 28 octobre 2021 Serigne Mountakha nag chaque année mu ñëw fa mosu koo jëlal waa dëkk ba nag saa bu fa ñëwee danañ ko tertu bu yéeme Sëriñ Jili Siise nag nekk foofee ci daara ja defoon ci ay kàddu yu am solo. di la jox sa wàccuwaay di wax ne daa mel da ngaa toog nii di waajal di teew si Mouhamadou Mountakha. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di delloo nuyoo ak siyaara di leen ndokkeel ci bés bu tedd bu màgg bi nga xam ne bésu mbégte bu rëy rëy la ci ñun murid yi ndax dara gën yi defe naa ci kaw suuf ñu ne la Serigne Touba moo lay seet loolu moom dara gën ko. gannaaw loolu ñu ngi lay siyaare di la joxaat sa wàccuwaay bu baax a baax di wax na maam ñëw Serigne Mountakha fii ci Touba Mboul maam ban jeexit lay am ci dëkk bi rawatina dongay ak waa daara bi. waaw sëñ Ablaye loolu day wax dëgg yàlla li ma ci wax rek mooy maanaam Serigne Touba moo lay seet si moom dara da ko gën a rëy ndax lenn ci gaa yi baax yi dama ne sax lenn ci gaa yi baax yi ñaanal fu ñu wàcc rek yërmaane suñu borom dafay daal di wàcc maanaam suuf si da koy yëg suuf si day boppam day am mbégte da koy yëg garab yi day am mbégte da koy yëg tabax yi da koy yëg kon rawat na doomu aadama ji nga xam ne suñu borom da ko bind bara bindaale ko nag yëg-yëg nga xam da ko bind bara waaye da ko bindaale ak yëg-yëg loolu moom yaakaar naa mbégte gënu koo kawe ci kaw suuf waaw mbir la moo xam daal mbir mu rëy la ci ñun suñu Muntaxa itam dañ ko war a maase ñëpp ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ndax itam lii lu rëy la ci ñun. man maa ngi dégg ñaan yàgg naa ñëw fii waaye dama xamut ba mu tàmbalee ñëw bi léegi ñaata at la. waaw man de xam naa ne barab bii di Touba Mboul Kayal man maa ngi fi ñëwoon 2008 ba léegi daal mosuma gis ñoom jël benn at moo xam te ne maanaam gàmm nañ ba ko sëñ bi ñëw fi te itam dëkk bi itam boo koy xool dafa nekk dëkku boppam boo xam ne da ngaan sax maanaam day mel ni da koo beral loxo ndax dëkk la boo xam ne dëkk la bu mu fonk te itam dëkku boppam la boo xam ne fi la dëkkoon moom si yéeboom waxal na ko boppam ne dëkk bi yéeboom daana fi nekk di fi gàdd ay tool ba fi dàq ay golo kon day mel ne kon dëkk bi dëkkam la boo xam ne yàgg na ak moom te itam cosaanu dëkk bi te boobu ba léegi dafa fonk gis nga ni mu doone mag waaye teewul chaque année maanaam mu beral ko ab lu ma semaine bu lëm boo xam ne day ñëw gane si waa dëkk bi nemmikul taalibe yi saafante ak ñoom kon nañ ko doolee ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ndax loolu tamit suñu njëriñ la ñun ñëpp Bela
ñëwee ñu wàccee ko dalal ko ci kër gu mag gi. Sëriñ Muntaxa nag bi ñu koy teertu Hizbut Tarqiyyah njàng nañ fa njàng mu am solo teertoo ko. sëriñ bi nag ginnaaw bi ñu ko dalalee sëriñ Basiiru dafa joxe ndigal ne mboolem ñiy siyaare moo xam fu waay mën na jógee nañ ñu muñal ñu may ko mu noppalu ba gaaw. ndigal li mooy ñaari fan yi mooy alxamisu tey ji ak ajuma gi nañ ko may mu noppalu ba gaaw ñu door a tàmbali siyaare. Touba Moul seen YouTube bi leen di amal njëriñ ci seen mbiri diine képp koo xam ne dañu nga ak moom mu ngi lay ñaan nga abonné bul ko romb mukk te abonné woo ci